waaw kay jërë ngeen jëf ñu ngi toog ak kenn koo xam ne itam ci sëti Alhaji Mbacke Bousso yi la bokk ci borom xam-xam yi ñëpp xam leen muy sëñ Fallou Bousso Hassane moom itam dañ koy wax kàddu gi rek incha allahu taala mu ñëwoon ñu ci wàll goo xam ne di koy jàngat dundu Alhaji Mbacke Bousso ak i jaar-jaaram ay tomb yoo xam ne des na ko mën a jëriñoo si dund kon sëñ bi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar la jox la kàddu gi incha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Seexu naa ñu ngi leen nuyu di jaar ci nuyu màgg ci mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp jumtukaay yu xarala bi di ziar ak nuyu bu baax alxalifatul aam lil muridiin Cheikh Mouhamadou Mountakha waaye di nuyu ak ziar bu baax sëñ Omar Bousso mi nga xam mooy xalifatu sëñ Mbacke Bousso di nuyu ak ziar imaam sëñ Amad mi nga xam ne nii mooy jiitu ci kàddu gi te wax ju am solo ci dayo bi nga xam ne ni sëñ Mbacke amoon na ko ak li nga xam seqoon na ko Sëriñ Tuubaa mu wax ci lu am solo xëy na kon fi ñuy sofee rek dañuy sof ci sëñ Mbacke ni mu déggee woon sëñ Tuubaa ci déggin wu yaatu boo xam ne defe naa ne taalibe ak murid bu nekk wala jullit bu nekk war nga cee mën a jariñu sëriñ bi dafa wax ne kullu wirdin yuridul murida li hadratil ilahi walan yahida sawaun intama ila Tijaan intama ila Jilaan aw intama ila Ahmad Tijaan iskulum am na ko wax iskulum xaddan ala sawab maanaam wane na daal murid bi sëñ Tuubaa la jaayanteel waaye sëñ Tuubaa nee na ko bépp murid boo xam ne nii mën naa yóbbu murid bi ci sunu borom sëñ Tuubaa nee na wér doo kenn doxu te diggante nga di ko jëfandikoo xëy na loolu liñ siñ ne ko sëñ Mbàkke dégg woon rek mooy sëñ Tuubaa la jaayanteel muy sëriñam di léppam waaye nag amoon ubbiku la ci ñim bokkaloon jamono tàmbale ko ci njaboot gi mu bokkaloon sëñ Tuubaa di lawoon ci mag ñi nga xam ne ñoom la doon liggéeyandool ku ci nekk seqoon na ak yow kóllëre goo xam ne nii ubbi ko moo ko mayoon te loolu mooy firndeel ne ni ko sëñ Amaat waxee léegi ñu bari ñoom biñ ko wanee gannaaw moo leen taxaw ci wàllu ba jëbal leen suñu borom waaye itam toppatoo seen gannaaw yoonoon ko loolu yaatoo moo ko mayoon ba mën a jëflanteeg ñëpp loolu nag mooy déggoon sëñ bi ci ak yaatal waaye itam noonu la ko seqe woon ak bokki jullit yi nga xam ñoom la seqaloon Sénégal di ay kilifa yi diine tam lekk suñu maam Hadj Malick Seydi Hadj Malick Sy jëm ci El Hadj Abdoulaye Cissé bu Jaaman El Hadj Abdoulaye Niass bu Kaolack ak yeneen mboolem kilifa yi diine yi nga xam jamonoonte woon na ak ñoom ci Sénégal jamono yooyu relation yu am solo la seqoon ak ñoom xam nga ne jamono bi sëñ bi demee ci géej gi boobu sëñ Mbàkke mi ngi woon Kër Sërif dëkk bu ne ci wetu Tiwaawan gëm ak Tiwaawan juróom-ñaari kilomètre foofu la gën a jaxasoo ak El Hadj Seydi Hadj Malick Sy donte am nañu mbokk nag ci wàllu deret waaye foofu la jaxasoo ak moom ci wàllu xam-xam ak gëstu ba Seydi Hadj Malick ji gis ci moom ay jikko yoo xam ne doy na ko moo tax ñu ne sëñ moom ci boppam daana seede ne bu ma xamutoon sëñ Tuubaa tam de waaye xam gi ma xam sëñ Mbàkke Bousso ak ragal yàlla gi xam-xam bi ma xam ci moom xam naa ne képp ku mu topp ci gànnaam kooku ku mat la seede soosu wax nañ ne Seydi Hadj Malick Sy moo ko seede woon ci sëñ Mbàkke Bousso wax nañ tam ne loolu tam ñu ngi ko nangoo ci làmmeñu El Hadj Abdou Sy Al Amin yàlla na yàlla yokk leeram moo ci làmmeñ bi nangoo ne mu ne Seydi Hadj Malick bi mu fi génn bi mu wàccee liggéey nee na Serigne Touba radiyallahu anhu maam Cheikh Anta la yebaloon Tiwaawoon ak sëñ Mbàkke Bousso ne leen bu ngeen demee ngeen fa am bis ba delsi noonu leen fa yebaloon ñu dem fa moom nag foofu la yem ba mu ko waxee nag man la ma ci jëlee mooy sëñ Tuubaa dafa yebal ñaar ñoo xam ne nii ñaari fu ñu nekk lépp mën naa lijjanti ko mooy ku yor alali àdduna ak ku yor xam-xam ñaari bu ñu àndee moom li ñu bëgg a lijjanti mën naa lijjanti ko kon nga gis loolu ak yaatoo moo ko mayoon loolu waaye tam ku ne xam ne El Hadj Abdoulaye Niass ak El Hadj Abdoulaye Seydi Hadj Malick Sy ñoo bokk at muñ génne àdduna mu defal leen benn marché loolu xëy na baaxoon na di martial ku nekk martial mënoon na ko ku nekk mu def sa marché bopp waaye boole gum leen boole dafa am lu muy signifié mooy ne lëkkaloo gu ñu war a lëkkaloo boole leen benn marché fa doon waxe samsun wa samsun ama samsin xaabata fa bakal waral takaatu fil azlam ku nekk mu tudd jant ne ñaari jant ak jant daane ñu ngi fi jóge ci atum jant mooy 1340 noonu la koy def mu xasidu gu am solo marché bu am solo boo xam ne ni tudd seen jikko yu baax noonu la amoon relation ak El Hadj Abdoulaye Cissé bu Jaamal nga xam moom sax wax ne am na ci ku tudde woon koo xam demoon na ba nekk xalifatu Jaamal moom mu seqoon ak moom noonu kon noonu la seqawoon nag mboolem nit ñi nga xam ne nii ñoom la seqaloon wàllu diine ji ubbi koom mooy ko may loolu ubbi koom sax weesu woon na Sénégal demoon na ba bitim réew bi ñu demee Boutilimit te Mauritanie ci seen bibliothèque bu mag bu fa nekk wan nañu fa ay correspondance yu bare yoo xam ne ni Cheikh Sidiya Baba moo ko seqoon ak sëñ Mbàkke Bousso muy lettre yu bare yoo xam ne ñoom ñoo ko daan seq di ko bindante ñoom mag seen bibliothèque ñu denc am nañ fa benn document boo xam ne nii am na ko bindoon téere ci Cheikh Sidiya mu mag ma moom ba mu ko joxee suñu Mbàkke Bousso moo ko laytaayal téere bi bu ñu def préface daal
waaye da caa tënk ay kayit yoo xam ne nii maanaam yéeme na daal danay nu mu xamee njaboot googu daal daf lay jaaxal ndax liñ ci gën a yéem mooy ñun ba ñu demee foofu dañ Cheikh Sidiya benn doom la am léegi nag mu jaaxal ñu ndax Cheikh Sidiya mi ñu fekk fële moom daa jaboot te ñu ne Cheikh Sidiya benn doom la am waaye sëñ Mbàkke moo ñu gàgganti dégg nga Cheikh Sidiya mag ma Cheikh Sidi Maxtaar Kunti moo amoon benn doom bu tudd Mouhamadul Khalifa mooy bàyyi Cheikh Sidiya mii ñu xam jamono teg Serigne Touba loolu sëñ Mbàkke moo ñu ko leeral ci document boobu nga xam ne nii bindoon na ko mu amuñu relation bu dëgër boo xam ba léegi ñoom wax dëgg yàlla dañ koy dund loola defe naa ne xëy na njaboot du ñàkk ñu liggéey ci liggéey boo xam ne nii danañ gën a jokkaloo ak ñoom noonu tam la amee woon relation ku ñuy wax nangam Fall naar boo xam Fall la sant defoon benn téere ci siira tuddee ko Tawaari Bappa téere la ci siira yoon alayhi salaam waaye sëñ Mbàkke moo ko sara waaye moom sara bi mu ko def da lay jaaxal maanaam ni mu xamee yonent bi sew yi mu xam ci siira yonent bi daal da lay jaaxal koo xam dundul Màkka daal nu muy xamee loolu da lay jaaxal kon loolu ak ubbi ko moo ko mayoon doon tam am ubbi ko ci réewum Xijaas ba mu fa demee Màkka xamante fa mbooloo mu baree bari borom xam-xam nga xam ne mujj na kuy jógee fi dem Màkka moo lay bindal lettre li ñu wax ko maanaam recommandé la ak ña fa nekk ngir nga boo demee ngeen faa mën a yaatu loolu lépp ay ak yaatoom déggoon sëñ bi nga xam ne sëñ bi xatulut jaayanteeg sëñ bi tam muy sa kilifa te sa wasila lépp teewul nga mën a séq ak ñeneen ñi li nga war a séq ak ñoom ci maslaa te noonu la ko sëñ bi jàngale sax ci war na fis ne waxuma la sax ñoom waaye ñi nga xam bokku ñoom diine sax mën na ni mu daarante ak ñoom maslaa ak ñoom ci loo xam ne ni du yàq suñu diine kon moom noonu la ko déggee woon moo tax nekkoon nit ko ubbiku am ouverture lool waaye nag am enracinement ci maanaam am sax ci ay reenam ba du boole lenn ak sëñ bi loolu moom ku nekk xam na ko ci moom noonu tam nag la ko doon doxale ci biir Sénégal nga xam ne wax nañu bi mu demee ba xam ne mi ngi bëgg a dellu ci boromam wax nañu def na tournée bu yaatu boo xam ne da doon dem ci kër yi kër gu mu dem lam leen di wax mooy dama nekk ci waajtaayu tukki te dëkk ba ma jëm nag maanaam wax naka su doon dafa amut moo tax dama bëgg ñëw ba ku nekk ma xam ni nga toogee ba bu ma nee bu ñu ma laajee ma xam la may wax kooku kon gëm na ne am na responsabilité bu mag boo xam ne nii gàddu na ko ci askan wi te suñu borom daf ko koy laaj loolu nag borom xam mu nekk wala boo kilifa diine bu nekk da nga koo war a xam maanaam responsabilité bu diis la boo xam ne nii ëllëg suñu borom daf la koy laaj te kon war ngay nemmeeku njaboot gi ba xam nuñ toogee ak ka ca mata jubbanti nga jubbanti ka ca mata laaye biir nga laayee ko biir kon mu nekkoon ubbi ko ci fànn boobu waaye itam domaine yi nga xam sax dañuy jàpp ne ñoom amuñ ci woon xam-xam noonu lu ci ubbi ko woon même ba ci politique bi maanaam ci wàllu doxin réew mi lu mu ci masaan gis ne war na ci yëkkati kàddoom du ci xaar kenn da ci yëkkati kàddoom tàmbale ko ci lettre ba mu bindoon Teeñ Tanoor nga xam ne wax nañu Teeñ Tanoor bi ay jamono mu sonal taalibe sëñ bi lool sëñ Mbàkke bind na ko lettre boo xam ne nii di ko ci wax yu bëree bëri ak di ko ci tëkku ne ko bu bàyyiwul li ñuy teg taalibe ak nangam mel noonu loolu nga xam ne selang la wutoon daal jàpp ay loxom waaye itam ku nekk xam ne ni 1934 ci Ngalandu ak Blaise bi ñuy xëccoo toogu Sénégal ci France te Ngalandu mujj ko jël sëñ Mbàkke bindoon na ci lettre bu am solo boo xam ba léegi moom defe naa ne référence la ci képp kuy def politique nga war a jàng lettre boobu déggaat lim ci wax te li gën a yéeme ci lettre bi mu ko ay yëxas Sénégal yoon la ko ubbee waxul yéen julli yi waxul yéen murid yi waxul yéen dañ yéen Sénégalais yi loolu nag lu am solo nga xam ne kon yéefar yaa ngi ci biir jullit yaa ngi ci biir murid yaa ngi ci biir keneen ko dul murid mi ngi ci biir ñooñu ñëpp la doon waxal kon dafa gëm ne ñëpp ak njabootam lañ waaye nag mu ne lisaan xaq yatakallam mu ne dafa mel ne làmmiñ suñu borom moo taxaw di wax ak yéen te loolu borom xam mu nekk da nga koo sañ fekkente ne la ngay waxi suñu borom dong la ak lu wax hadis bu wér maanaam lu wér la daal la ngay wax jàppal ne ma ngi ko yaa ngi ko wax ci làmmiñu suñu borom moo tax mu mel ne suñu borom a wàcc di wax ak kii mu wax ak ki nga xam moom lañ fal wax ak ñi nga xam ne ñoo ko fal ki nga xam ne moom lañ fal wax na ko ne ko nag jàppal ne nguur suñu borom moo koy jox ko soob waaye gannaaw bu ñu ko sàkkoo mooy nag kon bu fekkee ne yéen ñëpp da ngeen àndandoo di sàkku ba am ba yàlla jox kenn ki ña ca des nañ nangu ne yàlla moom la soob mu jox kee loolu nag ku ko nangu doo yàqal ka ca des kon da ngay nangu li yàlla moo ko jox bu ko sooboon mu jox la noonu la ko tàmbalee waaye dénk ko moom nag ne ko nag bul wor état bi laa taxoonu daw la loolu la ko waxee mu ne ko bul wor état bi war état bi mooy ngay sàkku réew mi wax lu nekk bañ jox la réew mi ngay dox weneen doxin loolu mooy wor état loolu nag suñu Mbàkke wax ci dénkaane bi di ci dénk kii nga xam ne moom lañ far di ko dénk ne ko na nga fonk baykat yi na nga fonk sàmm yi na nga fonk nappkat yi te ku nekk xam loolu mooy secteur primaire ci réew maanaam mooy secteur bi doxal am réew dëgg-dëgg mooy mbay sàmm napp loolu bu doxee rek mooy jur industrie mooy jur commerce mooy jur leneen ak leneen mu ne ko ñooñu nag na nga leen jox cër bi nga leen war a jox di ko ci dénk yu baree bay waaye bi mu ñëwee itam ci ñi nga xam ne nii ñoo fal mun leen nag yéen ñi nga xam ne nag yéen a fal kii mu nekk seen kanam
maanaam bu leen ko fa kastal nam ko waxee mooy mu ne bu fa kenn ci yéen di dem di wax loo xam ne njariñul boppam dong lay doon képp ku fay dem na fekk njariñul mbooloo mi na la fa yóbbu noonu la koy tënkee ci lettre bu xaw a gudd boo xam ne defe naa ne maanaam moom yóbbal la boo xam ne nii politicien bu nekk soxla na ko kon sëñ Mbàkke ku amoon ubbiku la loolu nag defe naa ne dañu toll jamono joo xam ne dañ ko laaj muy tolérance muy xajoo ndax gis nañ ne sous-région bi maanaam lu ñu jagee nii ci Afrique dëkk yu ci bëree bëri yëngutu na te la ko yëngal la jëpp mooy ay pas-pas yu wuute te mënuñoo xajoo seen biir ba tax ay jéyee di fa am loolu nag ñu war ko fàttali ñi ci toll ñu xam ne wuute ci pas-pas teewute mën a ànd moo tax mën na noo wuute ba noppi ne di ànd ci wuute te loolu sax mooy li amal njariñ aw askan mën nañu bañ bokk ay xalaat ba wuutee giseen waaye du tee nag dañuy ànd ci li nga xam ne nii ca la ñu war a ànd ku nekk nag di dund sa pas-pas sëñ Mbàkke nag noonu la doon dundee exemple boobu la joxe boo xam ne ñëpp mën nañ ko cee roy kon daal sëñ Seexuna jëmm a ngi noonu joo xam ne nii defe naa ne soxla woon nañu gën koo fësal ci Sénégal bañ xam ne Sénégal am nañu référence am nañu repère xëy na ñàkk leen xam moo tax ñuy jëggaani li ñuy jëggaani waaye defe naa bu ñu leen xamoon ni ñeen war a xamee loolu defe naa ne duñ jëggaani lenn ci wàllu ku ñuy roy wala ku ñuy def teg suñu kanam di ko def suñu royteef kon nag sëñ Mbàkke ngi noonu loolu nag defe naa ne bind la boo xam ne nii ñu ngi koy dénk njaboot gi waaye di ko dénk nag mboolem ku di jullit ndax dañoo toll ci diggante boo xam jullit ñu ngi leen di ñàkkal fayda di leen xeeb di leen tuutal te loola ñàkk xam suñu bopp ci la bokk kon daal loolu lañ bëggoon a tënk ñoo ngi jéggul wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf Cheikh Amadou Fadal jaanib bi nga xam ne ñëw na ko ci Alaaji Mbàkke Buso mooy dégg gi mu déggoon Sëñ Tuubaa ba tax itam mu yaatal mbirum sëriñ bi xam ne mbirum sëriñ bi xatul mu yaatal ko ba ñu bokkal diine yi ci biir réew mi ñu bokkal diine yi ci bitim réew waaye bàyyiwut benn wet ci biir Sénégal ba ci wàllu politique bi wàllu social bi lépp rek moo xam ne da ca am responsabilité war caa wax mu ci daan wax ak mbooloo mi. li mujj nag mooy lu am solo mooy xam li mu xamoon boppam ak xam moom fi mu toll ci borom tabaaraka wa taala ak liy peese kon ñu ngi ñaan suñu borom fayal na ko di sant baax di gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.